dëkk boo xam ne dafay gën a dëgër di dem rek pour nga lijjanti junni sax di nga daw suba ba ngoon waaye dëkk bi dafa metti waay. Amadou Mbengue yow laay waxal léegi wàññi nga sa loxo de démb yeneen naa Mbengue ba mais tuuti pomme de terre nga ma defal bàyyil pat bi ngay sol nit yi del defalaate pomme de terre ak omelette nay nga trop sa boobu gudd boobu. allo waaw my boy namm naa la naka États-Unis waaw maa la doon woo koor gi daal doon fàttali rek semaine bii di ñëw la de bul fàtte sama sukkaru koor gi di nga ma yónnee lan $50 pour sukkaru koor kese laay la boo yow de yàlla moo lay fay xoolal man koor gi sax wooraluma sama bopp lu ma woor na ko yàlla jël jox la ko yow laay wooral. bul ma fonto wax ma kan moo la doon woo laa la wax. wax naa la kenn woowu ma. dama lay ray de wax ma kan moo la doon woo laa la wax. boo ko rayee ñu yóbbu la 100 mètres de xam nga rëbës taxawal ma ñëw yow. père yow luy sa problème. xamoo luy sama problème ñàkk fayda ku la bàyyi nga dóor ko jigéen dañu koy suturaal. ma fille loo leen jotee. lu si sa yoon. ci Burkina Faso. yow ma lay dimbali nga may peeral. laajuma la laa wax yow loolu wul sa yoon nekk. kii sama copain la sa yoon nekkul suñu diggante laa wax. booy dëgg nga sa gel bi di ma peeral. yow père noppil lu la dal yaa ko teg sa bopp danga war a maandu. ma maandu. mbëggeel. xool ko mu naan mbëggeel ak boppam bi di mel ni carte Afrique.